ndeysaan boo guddee ay fan te gudd fan yi àndul ak sutura gudd fan yi tamit foo rek lay doon. ndeysaan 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 mooy nit oustaz waxee rek kon nag ñoo ngi ñaan yàlla sutura. tey wallaay abadan daay man sutura àdduna sutura alaaxira. amin yaa rabbal alamin amin amin ñu waay dunda si kaw sutura dee si kaw sutura. amin amin yaa rabbal alamin te amin amin encore yéen ñoo ngi leen di ñaanal ndax yéen a ngi yeete bu baax. Mhm, mhm. macha allah xeebuñu li ngeen di def de. ñu ngi leen di déglu 100%. jërëjëf jërëjëf te jërëjëf ngeen yokk encore. aywa incha allah ngeen di ñaanal bu baax nuyu ñëpp. ay ci jërëjëf ziare ñëpp ziare sama papa Adama Gala Sow. ba Adama Gala Sow suñu waajur bi waaw ziare sama papa Jibi Galooli Sow ak Aliou. ñoom ñëpp sama maam Yara Mariam Sow. ndeysaan di leen ñaanal gudd fan ak wér. amin yaa rabbi amin amin ñaan nawet bu barkeel. amin fàttali ñu tur bi Ali Adama Sow Ndiaye. Ali Adama Sow ca Ndiak Fall jërëjëf bu baax a baax. ay ca jërëjëf jaajëfal mbokk moomee di Ali Adama Sow ca Ndiak Fall 77 354 29 55 sutura la ñuy waxtaanee ci buntu bu njëkk bi daanaka ci kanam dinañ dem incha allah ci mbiru réew mi donte sax mënu besekk lañ ci waroon àndal waaye teewagul waaye tamit dinañ ci ànd ak auditeurs yi rek nag xam naa ñàkkul ni même bu fekkee teewul tamit dinañ dugg en direct ànd ci ñu ci la voix du cœur Dunia FM Richard Toll Oustaz Magok ñu dellowaat la. gis nga ko maam bay ñaari way dencante sutur bu fa amulee moo du dem sutura tax ñuy wax sëy yow ko góor gi da ngay suturaal sa soxna yow ko jigéen ki da ngay suturaal sa borom kër su ko defee lépp lu ngeen ci meññ tamit day am sutura day ànd ak sutura léeg-léeg doo gis jigéen buy taxaw di wax melokaanu borom kër looy dégg ñu koy wax bul xawwi sa sutura borom kër te boo xawwee sa sutura borom kër dafa mel ni que sa sutura nga xawwi nga dégg keneen naan la ku la xamulul woon xamal la ki la xamoon gën a dëggal xam gi mu la xamoon te sëy saa yu demee bay sutura amatu ci rek tas moo ko gën dëgg la jërëjëf ànd saa yu demee bay sutura amatul tequli ko gën moo ko gën dëgg la waaw bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar sama mbokk yi ñu ngi delloo ziar bu baax waaye maa ngi nuyu oustaz Daouda Diallo oustaz mi ngi lay dégg macha allah nee ko nag sant bi rek moo ko yàq am naa ni ñeb bool ñeb bi mu ngi si kanamam loolu tax mu ngi sawar si lu muy wax moom kay bu ñëw indi genn wàllu saaku lay indi genn wàllu saaku ñebe bu ñorul bi sax lay indi bu ñorul bi man yaa ko tudd de man yaa ko tudd de waaw ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla amin yaa rabbal alamin ndeysaan ñu bokk lépp gudd fan ak wér gi yaram mu mujj bu rafet amin yaa rabbal alamin yàlla saxal leen seen liggéey amin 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 yaa rabbi amin wax dëgg yàlla saa bu ngeen toogee rek luy jëriñ askan bi ngeen di indi ndeysaan askan bi yëpp ñu ngi leen di delloo njukkal di leen gërëm di leen sant jërëjëf indi ngeen lu amati solo ndaxte doomu aadama moom boo amul sutura amatul dara wallaay dëgg la sutura mooy lépp loola tax ñaan bu gën si ñaan yi booy ñaan da ngay ñaan yàlla na la yàlla defal sutura adduna àllaaxa def ko bépp mboolu mu julli ndeysaan amin waay ñun Haalpulaar nag dina wax yow Allah wa denen sutur e suuraari adduna àllaaxar suuraari bi nag sama sëriñ laa bëgg mu tekkil ma ko ci wolof suuraare sutur e suuraari yow sama sëriñ nag xam naa dina ma ko tekkil ci wolof foo waaw moom kay du ko tekki du fi jóge te tekki wu ko tey léeg-léeg ndeysaan daa ngi gis doomu aadama bi nga xamante ni yàlla daf koy suturaal waaye moom mooy xaw yi suturaal wallaay dëgg la jërëjëf wallaay macha allah nit dafay dox ba di wax ay mbiram ba ñëpp jéppi ko si ay mbiram yu muy wax wallaay dëgg la ndeysaan
léeg-léeg nga gis benn soxna bi nga xamante ni seen borom këram mu ngi doon am tey amul dépasse. Yow jox ma dépasse bi yow. yow xanaa yow doo ma jox dépasse ba dëkkandoo ñëpp dégg. ba dëkkandoo yi ñëpp dégg ko. lii nga ma jox lii daf may doy. yow 1000 francs dafa mun indi dara tey ci dëkk bi. doo ma joxul du ma dem bi. ndeysaan lu ma loo jox. ndeysaan si loolu nga dem ci yàlla tax yàlla mun nga dem nga defal sa càmmiñ wala nga jël waaju baax wala nga loo am nga def ci sutural sa borom kër. waaye ñëpp dégg leen. ñëpp dégg la. dëkkandoo yëpp dégg leen sa borom kër daan na mënatul. xam nga loolu xam nga loolu xawi sa jëkkër la xawi sa bopp la parce que xawi jëkkër sutura jëkkëram sa bopp nga xawi rek wallaay dëgg la wallaay dëgg la wallaay dëgg la jigéen na suturaal borom kër yi suturaal seen bopp ndeysaan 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 am na ay borom kër yi tamit ñoom tamit duñu daal di xawi sutura seen soxna yi wallaay dëgg la wallaay dëgg la sa soxna lu ma def wala lu ma wax wala mu kii ak nga dem di ko xawi si mbedd mi di ko wax ñeneen ba ñeneen di ko yëg soxna koy nii la mel nangam da nga moom koy jongewul moom koy nii ñaang na xam nga yooyu yëpp xawi wallaay dëgg la wallaay dëgg la yow saas yooyu nag dafa nekk li nga xam ne lu doy waar ñàkk jonge gi waaw dëgg la ñu génnee ko ca mbedd ma nag teg fa jonge gi wallaay ndeysaan wallaay yàlla na yàlla defal jàmm yàlla yokk ñu amin ya rabbal alamin macha allah yow saas ma ngoog de sutura gi daanaka xaweeku bi mi ngi fépp waaye tamit sutura gi diw dafa am sutura daal fu mu toll nii doon na li nga xam ni moom la ñëpp di war di sàkku waaye nit ko am sutura la waaw nit ko am sutura la loolu ku nekk war na koy sàkku waaye point yi mu dugg tamit dafa am solo par exemple ñu continuer ak auditeurs yi comme que waaw ñun ak ñoom la asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. ñoo ngi leen di ziar bu baax. ngay delloo ziar bu baax a baax. Baye yéen a ngi am jàmm daal. alhamdulilah. alhamdulilah yal na yàlla xeb dool yi. kontaan ne tey témoin bi nga indi fii de. ndeysaan jërë ngeen jëf waay. lu normal di nga xam ne que di lu baax la. jërëjëf. ndax sutura ci lépp la xaaj. dafa ëmb lépp maanaa dafa tënk lépp. nit mun nga am alala ci àdduna boo amul sutura du taxaw sax day dem. loo mënta liggéey kat boo amul sutura encore day yàqu rek. dëgg la. nag kon ko noonu sutura yëpp la. wallaay sutura ngi fépp. maa ngi rafetlu encore maa ngi may Ousmane Ba bu génne foofu léegi. sëñ Ousmane waaw. ak Xamé Lam. ak yow Belifa. jërëjëf. ak Ramata Dieng. Ramata. mboolem bu nekk campement ñoom ñëpp maa ngi leen di. dégg ñëpp ñu ngi leen di ziare ndeysaan. nag sa doomu ndey Agibou Diop. Agibou di la ziar bu baax Diop ñu ngi lay kontaanee bu baax Diop Oustaz Mangook ñu yéegee niveau bi ñu jóg. jógal wala ñu continuer ci téléphone bi tuuti. waaw bu la neex rek bu dee gars yi ñëw nañu rek jël leen ci la ñu bokk. instant bi ci sa temps laa toll nag yow Oustaz. waaw mais kii rek boole leen ci rek du yàq. ay ca bismillah kon asalaamaaleykum. waaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sama waa kër a ngi. waaw moo tax ma ne la yóbbu rek. ñu ngi ziar bu baax Mbaye. dëgg la kontaan ci yow bu baax Mbaye. ndeysaan ndeysaan. ndeysaan. mère Kumba lay ndeysaan suñu bàjjen. waa bismillah. benn julli bu ñu julli woon. julli mbooloo la. julli bi lu mu tudd. ah di doon julli maanaam ci julli yi waa. waaw. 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 am. waaw ñett ñu nekkoon ci ginnaaw. waaw. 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 ñi nekk ci ginnaaw. ñoom lan nañu wax subhanallah nañu wax wala lan.
dañoo rokon. fekk imam ba xaar benn aaya la doon jëlaat. D'accord fekk ñoom sujjóot nañ ba pare fekk imam pareegul. waaw commencé imam sujjóot bi aaya boobu dafa commencé allah. waaw. dafa commencé allah comme si que imam dafa wax allahu akbar. Pour waaw xam nañ waaw dégg nañ la waaw dégg nañ la Mbaye jërëjëf. dégg nañ la Mbaye Oustaz loolu de xam naa ni mën nañ ko tontu nii rek rapidement parce que nee na imam bi dafay jiite mu tari fatiha tari beneen saar tari benn aaya tegaat ci aaya waaye nag aaya bu mujj ba jël dafa tàmbalee allah léegi boo dee allah nag dañuy yaakaar ni nee na xam naa ñi sa gannaaw ñett ñi nekk si gannaaw yaakaar ni imam ba dafa rokon après ñoom ñu sëgg. nee nag loolu après. waaye ñoom li muy wax li waaw. boo xoolee ci ayatal kursi yu. comme li xam nga boo jël allahu laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum boo demee bay wala yaudu hifzuhumaa huwa al-aliyyul aziim xam nga da nga ci taf allahu walilladiina aamanu. la waaw la ikraaha fi diini bi léegi boo demee ba ci kan am na fi nga xam allahu walilladiina aamanu yuxrijuhum mina zulumaati. léegi nag xam naa ne ñooñu yaakaar ni imaam dafa ne allahu akbar. gis nga maam xam nga. imaam boo ko njëkkee kabar lihraam sa julli wérut sa julli wérut boo ko njëkkee sëlmal sa julli wérut mais bu fekkente ni imaam da nga dégg ni imaam ni allahu xam nga da waroon bàyyi ba nga xam ne imaam fan la jëm ba mu jàpp ci ba pare nga soog koo fekk ci jàppum mais fekkee ne imaam bu ne allahu akbar yow jiitu nga ko nga jàpp ci lay may sens fekk na nga ko xaar foofu ba mu fekk la foofu kon boo delluwaatee rek si julli dem julli bi yàqu na kon ñoom du ñu delluwaat taxaw. bu ñu jàppee bu fekkee imaam nee na allah ba ñu jàpp def rokon bi nii du ñu war a taxaw foofu xaar. dañu war a taxaw xaar. xaar macha allah. xaar imaam fekk leen foofu. waaw kon ñoom la fekk ñu siggi rek. te imaam accès-gul. ñoom seen julli yàqu na. ayca kon nag ma ngoog fii mooy la voix du cœur Dunia FM Richard Toll waaye nag ci sutura la ñu nekk di ko waxtaanee xëy na rek benn kii la rek bu ñu dab ci biir waaye tey moom sutura la ñu bi bunt bu njëkk bi ci kanam tuuti dinañ wax ci mbalit bi ak situation réew mi ànd ceeg auditeurs yi asalaamaaleykum ci ligne bi bu fekkee am na ko fa nekk. waaw ñu ngi leen di ziar bu baax. maa ngi lay nuyu ak Thierno Daouda. dëgg la ñoo ngi lay fay Diallo. góor gi Amadou Diallo la. maama xam nga jaamu yàlla yi lan moo leen nax ñu yaakaar ñoom la ñuy wàccal sutura déedéet du ñoom de sutura nekkul pour jaamu yàlla yi déedéet du ñoom ñoo tax mu wàcce ko diine lislaam moo tax yàlla wàccee sutura maama xam nga bu njëkk ñaar ñu bokk ndey ak baay dañu doon seen foofu la yàlla njëkkee deemu seet suturaale ne nee na nañu suturaale lislaamu léegi ku góor ki na wuti beneen kër ku jigéen ki ne sëri beneen kër ama suturaale du ñun jaamu yi xam nga moo tax mënuñu ko téye ni mu ware xam nga loo xamul boo ci duggee doo ko téye ni mu ware dëgg la nitu lislaamu dafa war a xam lan mooy suturu bu def suturu suturaale boppam mooy nga bañ a def lu ñaaw soo bañee def lu ñaaw rek suturaale nga sa bopp kenn du la xawi sa sutur loolu lay dëgg la waaye boo dellu soitee nga bàyyi si bopp dem ci soxla jàmbur di ko waxtaane xawi nga sa sutur jàmbur te mais bokk nga ci biir yow mi koy génne sa xol bi boobu lay jëkke Mahamad yoo am yàlla dañu war a delluwaat suturaale lislaam lislaamu la ñuy suturaale nit ki di suturaale boppam lislaamu lay suturaal mais nit ñi xoolutuñu loolu seen biir bopp rek lañu xool duguluñ ci yàlla duguluñ ci yonante ba defuñ ci diine lislaamu ji defuñ ci alxuraan lu mooy bañ seen bugg boobu rek kon loolu moo tax musiba bii dina daal guddi dina daal bëccëg te bu ñu delluwaatu dem suturaale lislaam maam jàmm duñu dal sosal jàmbur suturaale loo borom kenal nit suturaale loo borom dem di wax lu dul dëgg suturaale sa bopp te loolu moo nekk tey ci suñu réew yàlla nañu yàlla musal ñu delluwaat xam nga nag nekk ak yàlla yàgg naa wax ne nekk ak yàlla moo gën dellu sal boo demee ba nga xool sa bopp nga damay dellu sal rek xamal ne yow fi nga nekkoon baaxul bay dëgg la waaw loolu la jëlee woon ci lu baax li ba nga dem nekk ci leneen ba ngay waaj a dellu ñàkk a suturaale lislaam moo indi loolu wallaay dëgg la jërëjëf jërëjëf di kontaan ci moom baax suñu bàyyi Amadou Diallo ca campement di nuyu waa campement bu baax ak képp nga xam ni instant bi yaa ngi fa
di ñu bàyyi xel di déglu rajo Dunia FM Richard Toll la voix du cœur yéen a ngi seen biir émission Ndenkaane ponk gu njëkk ñu nekk nag mooy ak Oustaz Daouda Diallo mooy ci sutura ci la ñu nekk di ci waxtaan te sutura daanaka mooy li ma wax rek sànq bi ñuy démarrer Oustaz nee naa ko daal sutura yi bare xaweeku na léegi. waaw sutura yi bare xaweeku na léegi ndax daal sutura yi lu ñu doon nëbb ci biir néeg yi yëpp daanaka mi ngi tegee ci mbedd bi. waaw li taxoon ngay bëgg am soxna li taxoon ngay gis jigéen bëgg ko takk denc ko muy sa soxna. daanaka lu ci ëpp mi ngi ci mbedd bi. lu taxoon ngay gis góor war a am soxna lépp daal mi ngi ci mbedd bi kon daanaka sutura yi xaweeku xëy na sax loolu moo ci gën a tuuti la mën nañ ko wax. waaye daanaka lu bëri lu ci ëpp yow gis nga ko mi ngi ci mbedd bi wax yu ñu doon wax dara nëbbootu ci léegi lépp mi ngi ci digg mbedd bi yaa ngi koy bu nekkul ci mbedd bi tamit boo xoolee sa téléphone daanaka fekk fa yu yéeme yi nga xam ni doo mën a xam fan nga koy waxee. kon cela veut dire que ni bu fekkee sutura mi ngi am tamit là Oustaz on peut dire que ni bareetul. non bareetul moom. sutura bareetul léegi bareetul. di nuyu Pape Diop Ndiane sa soppi bi. ndeysaan ma nga ca njànge Pape Mohamed Diop. di ko ziar bu baax waaye tamit ndaraw yàgg nee na ma. plan naanaaye ca ndomb. nee na daal sapeur yi ñëw nañu ànd ak waa ndomb. dex ga leer na nañ. nee na daal nettoyé nañu ñaxee. macha allah di jaajëfal bu baax waa sapeur bu Richard Toll. sapeur yi ñoo ànd ak waa ndomb àllarba ñoom ñëpp génn ñu taxawu leen. Ndaraw yàgg sax nee na dina dugg ci émission bi ci kanam di ko jaajëfal bu baax Ndaraw naan ko loolu ñu bëgg. d'ailleurs waa te non dina gën a jariñ sax parce que xam problème mooy bëgg nañu aussi tamit waa mairie bu Richard Toll. man li ma gën a bëgg mooy ma dégg ni waa ñi nga xam ne ñoo yor commune bu Richard Toll dem foofu dem nemmeeku ko bay ñoom ñu wax ni waa maire Richard Toll ñëw nañ fa. waa di mooy si yëpp day baax. ma ne ko cay ndénkaane. waa ndénkaane ngi noonu de. ndénkaane de daanaka lu mu duggul neexul lu mu dugg daal mu neex te ndénkaane nag nee naa waalo gépp koy def nag émission bi nekkul Oustaz nekkul Mame Alpha nekkul Aïcha nekkul Mandoumbe. waaw waalo gépp ñoo koy def ndax heure bu ñu koy def rek ñun ñëpp ñu ngi ànd ak ñun ci waxtaan bi ndaxte dañuy faral di wax naan ñun ñu gën a xam ñoo toog di ñu déglu. waaw parfois booy wax nii ñu la ëpp xam-xam foofu ñoo toog di la déglu moo tax daal lépp lu ñu wax daal nañoo xam ne rek daanaka lu ci baax daal dañoo xam ne ci yàlla la. li ci matul tamit nañu xam ni ay nit rek ñooy wax moo tax tout le temps dañuy bëgg rek nit ñi di intervenir bu ko defee ñuy. mën a ànd ak ñoom ci waxtaan bi ak ci Oustaz. waaw xam nga bay tey maam. boo gisee ñu naan la sutura. comme ni mu la ko waxee ni xam nga nee naa la. yàlla sunu ba am na fi nga xamante ni duñ koy fay waxee yaa sattaaru. sattaaru. dégg xam nga boo demee ba ci mag ñi sax. la nga déggee da nga ñu doon wax ustur. maa ibana. boo xoolee. Alaaji Maali mu ngi koy wax ci woyam ba min nuuri yi naylu ma naa min naa anwaari dégg mu naan ustul dégg nga maa ibana waaw yooyu yàlla ñu ngi lay ñaan da nga suturaal suñuy ayib gis nga ko kon dégg ayib googee am na nu mu doon feeñee rek si yaay dégg mën na gàllankoor lu bari gis nga ko ayib googee am na lu mu doon feeñee rek mën na gàllankoor lu bari maam xoolal dem na même bu kuy def ñaaw téef dégg nga ba kuy def ñaaw téef maam sutur la bëgg ba kuy def ñaaw téef day làqu waaw kay lépp looy def daal day ànd ak sutura sàcc sax day ànd ak sutura yow sax sàcc lépp looy def daal Oustaz moo xam yaa nga ca bu baax ba en tout cas daal man Oustaz est-ce que loolu sutura la sax est-ce que nekkul ay tey même ñaawteef buggoo nga ñëkk est-ce que ku koy def moom demul pour xawi suturaam waaye di may déet xam dafa dem pour xawi suturaam mais buggul nit ñi xawi suturaam xam nga ko parfois léeg-léeg da ngay téye ku def ñaawteef nag am na nga xam ne ñëpp waruñ ci woon yam quoi léeg-léeg da ngay téye ku def ñaawteef loolu dégg la lay wax lan la lay wax suturaal ma dimbale wala suturaal ma dëgg jàll ba dëgg de parfois du jàpp sàcc gan ma waaye suturaal leen ma waaye yéen tamit dama yor njaboot
macha allah oustaz parfois nga jàpp nit ne yàlla suturaal suturaal leen ma waaye dama yor njaboot xanaa yéen yor leen ay xolu jullit moo tax daal nit moom nit la rek ndeysaan oustaz daal sutura gii kon nag ñëpp ko soxla sutura gii daal ma gis nga wax ko nii yaa oustaz nekkul ku bëgg lu baax rek ko soxla waaye am na ñi nga xam ni ca beneen angle ba beneen côté bi ñuy féetee ñoom côté boobu bëgg nañ ci sutura waaw parfois nga sàcc xaru jaambur génn ci koñ bi sa waay ne la jaaral nii boo jaaree fee dañ lay gis da ngay suturaal sa bopp da nga yóbbu nii da nga jël nii moomoo ko ñun ñëpp ñoo ci yem waaye kaayam jaar nii rek sa waay oustaz yi yëpp ay xeetu sutura la waaye daal bu ci gën a baax mooy mu fekk la ca lu baax sutura daal daanaka oustaz am na fi nga xam ni fa lañ ko soxloo parfois nga gis kuy ànd ak soxna macha allah sànq am na ku ci dugg tuuti nga denc soxna fekk bi nga koy denc aussi tamit fekkoo ci moom li nga xam ni mooy li war waaw yow nga nekk jëkkëram tey nga dencal ko waaw dalay xam nga nee naa la ñaari way dencante waaw nga dencal ko waaw dencal ko yooyu yëpp nag waaw ku jigéen ki tamit jigéenam borom këram nekk ci ay tolof-tolof mu nëbbal ko ay ayibam parce que am sutur mooy denc ku mënul denc kooku da amul sutura kon moo tax ñu boole ñu leen way dencante yi kon yow mii ku jigéen ki da ngay dencal sa borom kër moom mi sa borom kër dencal la yow ku jigéen ki ay dencante la mbir yi daal parce que parfois léeg-léeg sa soxna dina fakastalu te pakastal googu tayu ko yaa ngi dégg nga suturaal ko acca ci ligne bi allo salaamaaleykum waaleykum salaam maam Alpha ñu ngi lay ziar bu baax Jaay ñu ngi delloo ziar bu baax waaye ñu ngi lay kontaane bu baax waaye ñu ngi ziar bu baax oustaz bu baax ndeysaan bàyyi ni nga am tawféex wala jàmm gu sedd guy macha allah alhamdulilah macha allah di ñaan yàlla jàmm amin ñi bokk lépp waaye Sénégal xamoon lu dul jàmm macha allah jàmm rek réew mi jàmm rek moo fi suñu maam yu baax yi bàyyil ndeysaan waaw muy puso bu baax nag muy jàmm ndeysaan dañu ñaan yàlla rek ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey ñu bañ a réeral puso boobu waaw muy lu am solo nag ndeysaan nit ku nekk daal suñu la dénkee lu baax fexeel ba yokk ca bañ saa wàññi daal te muy dëgg macha allah mi ngi noonu te muy dëgg waaw di kontaan nag bu baax si thème bi ngeen indi de jërëjëf muy maanaam sutura waaw sutura dafa neex dafa neex waaw